bul forcer action songale na ko daan na fuuf doole. la ilaha illallah. mbër ak géeju clé ndaw clé wu bari géej yombul kooku mooy sàkk mbër waaw waaw géej jógal yóbbul géej Mambulaan géej waaw ah Aïcha loolu am na solo géej Mambulaan mbaa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér a wér ginnaaw bu ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di ñaanal sama yaay yàlla bàyyi ko mu fekkee sama njëriñ ak sama papa di ñaanal sama waa dëkk maa ngi leen di woo si combat bi di woo sama waa koñ waa Thiaroye Azur. di woo waa Thiaroye Azur maa ngi lay bëgg champion. bisimilah onze bila bisimilah ina wani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw ma sant yàlla jul si yend bi sant sama ñaari waajur maa ngi nuyu waa parcelle bu ma jógee 1 ba 26 waa Cambérène Grand Médine du nuyu sama waa koñ unité 3 sama dëkkandoo yi di leen jégalu si dérangement départ beeg lépp xam nga maa ngi ñaan am na tëni sama booy ñu àndal sànq seen yaram a tàng rek waaw bu ñu mën leen libéré quoi booy ay xale lañ dañ war a jànge dañ leen téye ci suuf amaana sax sama xol neexul nii waaw di si jégaluwaat bu wér waaw kii amaana dafa yàqamte rek comme ni muy di nga état yi gis ngeen ñu waaw xale bu ndaw laa damaa liggéey maa ngi nii di ñàkk waaw xale mi si ginnaaw yaayam lan di amaana instant yi mënu maa wax ak yow waaw doole lu feeñ du ma bëre yow une minute man la saccagé man xool ma fii du ma bëre une minute maa ngi woo saccagé yëpp waaw mafia parcelle yëpp ku lim day jum temps bi may ñu ko xam nga di ñaanal sama doom nday boo njaay yàlla may ko ndam ak moo loo junior maa ngi jégalu bàyyi ma teel la wuyu tontu. waaw mooy kii yow lu may wax ak moom di woo waa Thiaroye Azur. amoon waxal ak moom nee na état yi du benn moo la man moo la ëpp doole. ndegeel lépp bu arbitre ne birib dina xam ni pom du neew kii lu mu gën a ngande gën ma arrangé waaw di ñaanal sama. lu tax lu mu gën a. di ah. lu tax lu mu gën a ngand gën la arrangé. waaw xeetu bëre yi bokkul moom segagé la bii géej la day ñëw soobu ndànk ma baax mu sangu mu génn dem njëriñ day dof doflu bu dof dofloo bu duggee dootul génn naan kii bu bëree man ba pare bu réeree bu bëree man ba pare dootul bëri ndax dama koy def li nga xamante ni waa koñam lañ koy xeeb di ñaanal sama grand frère yi Zarko ak sama grand Sunjata maa leen siyaar bu baax a baax di leen ñaanal ndam di woo waa Thiaroye Azur monsieur le maire Thiaroye Azur gisaguma la boobu ba léegi maa ngi jàppal sa kër maa ngi lay woo nga jàpp si billet yi bu baax a baax a baax di woo sama yaay moom boobu ba léegi mu ngi siy jàpp Kajabal moom kay mu ngi siy jàpp borom kii borom gato yi mu ngi siy jàpp bu baax waaw ak sama kii grand mais ma woote rek comme que temps bi may ñu ko quoi combat bi gars yàgg nañ di sonn maa ngi woo sama gannaaw Serif Sarr waaw moom yàgg na si jàpp dégg mbabat Maurice Duo Go Faye Molo le roi maa ngi koy woo si combat bi Franc grand frère yi nekk parcelle yëpp sama gannaaw Tafa Mbër maa ngi koy woo si làmb ji dépp ba tey Moïse Juro Seras Ñang Baalo maa ngi woo waa Ikri doo dóoraat yëpp boo yu ndawee ñëpp bàyyi ma kenn làmb ji seen làmb la quoi waaw maa ngi woo waaye ko di woo doole waa xippi AC yi nekk parcelle yëpp AC dental di woo waa Inte 20 waaw di woo waa Palestine City mafia ODB Palestine di woo ñëpp waa Riset waa Massa Dior sam booy kaas ba waa ndugu bi maa ngi woo maa ngi woo booy yëpp si laamu ji incha allah waa Inte 3 waa mafia bi waa ñebe ba waaw waa 04 waa foore ba xam nga ñu day dul quoi du waa damay andi mburam may ne rek waa di woo Père Rasour Grand Ndiaga maa ngi lay woo bu baax a baax Père Michel sama téer maa ngi lay woo bu baax a baax Yaay Fall maa ngi lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax di gërëm sama boy yi ma àndal ñun non violent la ñuy woo. jërëjëf c'est bon non violent laay woo. maa ngi woo maire Saliou maa ngi koy woo si combat bu baax. sama boy gars yi il faut na sama boy maa ngi leen yéen
jàmm ji ay bi benn la man mën naa xeex mën naa xuloo bu ñu xeexee dañ leen di jàmm rek ku fi xeex dañ jàpp la ku fi xeex dañ lay jàpp loolu amul fii ku fi xeex dañ lay jàpp waaw ku fi xeex dañ lay jàpp amul sax